leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. yàlla baax na man ko yàlla baax na Ousmane Sène. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. salaamaaleykum mbokk yi xarit yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan Banlieue Production maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm di wax ni sama nuyoo bi yàlla na leen fekk si jàmm ji yéen ñëpp yéen nga xam ne yéenay seetaan Banlieue Production tey nag tubaarikàlla ku ne xam ne ñu ñëw ci seen émission bi nga xamante ne si ni moom mooy kaay wane sa talent tey ñu ñëw ci ndaanaan ñëw ci garmi ñëw ci ki nga xamante ne si ni tubaarikàlla moom mooy tette xale yi moom moo jàngal xale yi ñëw ci ki nga xamante ne si ni tubaarikàlla yàqul aar bi mooy jiital xale yi topp seen ginnaaw xale yi xam fi ñu jëm moom mooy Ousmane Sène kenn doon ko présenté ci réew mi ndax am tëggam wala na ki mu doon tey nag damaa bëgg gaay ngeen xippi seen ay bët ubbi seen ay nopp di ngeen dégg piir te di ngeen gis piir ndax nag ki ma seet si ni garmi la doomu buur géwël la li mu doon tubaarikaal sàcc ko da koo doon li mu doon tubaarikaal da koo jàng gëstu ko ba tey mu mën di ko présenté mu nekk nag fii ci buun ma fekk si ko ci biir place am bi nga xamante ne si moom mooy marché lan marché Sëñ Fall tum marché garas laa ko fekk si xale bi nekk fi di daan dooleem nekk xale bu am jom gars yi bu leen ko tardé bu leen ko raté ah kaay wane sa talent tey nag talent kas laa leen di woon talent kas tëgg mu neex waxtaan bu neex ak Ousmane Sène Ousmane maa ngi lay nuyu. waaw Mbaye ñu ngi lay fay sama xarit bi. lan ngay nuyoo waa ñu lay seetaan. di nuyu monde entier di nuyu waa Buun waaw di nuyu sama xale yi nga xamante ni su ma jàkkee ñoom rek laa gis nag waaw vraiment bala may nuyu kenn ñoom laa njëkk a nuyu nag oui. Ousmane Sène tey ñu def déplacement ànd ak Banlieue Production ñëw ci émission bi nga xam ni mooy kaay wane sa talent ñu ne tey yow lañ tànn pour waxtaan ak yow nga wan ñu yow ki nga doon wan ñu li ngay def ak ni nga ko mënee Ousmane Sène booy wax ci suñu déplacement ñun ak nit ñi lay seetaan lan nga ciy wax. xanaa kontaan rek kontaan ci yéen rek waaw di remercier tamit sa effectif bi nga àndal sa équipe bi yëpp. Banlieue waaw nan Banlieue. Banlieue Production. Banlieue Production ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp nag di siyaar waa équipe bi yëpp waaw. ñu ngi nuyoo nag waa àdduna yëpp waaw. waaw Ousmane Sène dañuy def directement rek ci nga xamante ne si moom moo ñu yëkkati ndax dañ ne kaay wane sa talent kaay wane sa talent nag soxlawul wax ju bari dafay nekk ay jëf yoo xamante ne si da nga koy jëf ñu daal di gis nga teg nag sabari ñu fekk si la ci place bi man dama joomi ndax dama fekk ay accessoires yu bare dem naa fu nekk mais la ma gis fii gis ma ko fenn lépp léegi nag bëgg naa ngi détail benn par benn lenn lu ci nekk lan lay wax lan moo waral nga def ko lan moo waral nga ñëw fii nii di daal sa doole bëgg naa ngi dem ci mais bala ñoo dem foofu damaa bëgg nga jël galañ gi daal di nuyoo gaay yi ci li nga xamante ne si moom mooy sabar bi. waaw nuyoo bi defe naa ni tubaarikàlla képp kenn ku ci nekk toog di seetaan sa xol sedd na ci biir nuyoo ndax nuyoo bi nag tubaarikàlla ci xol lu jóge daa dem ci xol te nag olof a ko wax lu jóge ci xol lu nekk ci xol lay daal di dellu Ousou ma gis ni ci sabar bi ngay waxtaan ak xale yi ndax da ngay bàq galañ gi rek xale yi daal lay fekk si bëgg naa nga dugg ak man foofu ndax nag jamono gi dafa toj ñu gis na nga boot ay xale ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom ba loo wax ci sabar gi rek ñu tontu la Ousou naka nga ànd ak xale yi. non ànd bu sincère nag vraiment ànd boo xamante ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. waaw parce que ñoom ñii ñëpp maa leen yar waaw ñoom ñii ñëpp lu nekk seen bopp yi man maa ko si def. waaw yàlla dogal loolu nag nekk ay xale yu ma déggal nag vraiment.
si. Ousmane Sène ñu gis ni jamono ji fi mu toll nii dafa tasaaroo te dañu nekk ci métier boo xamante ne si nii dafa bëri ñoo xam ni du ma wax ni dañu ko xeeb laay mën a wax quoi dañu xeeb suñu métier bi ba tax na boo dee def métier bi rek dafa am fu ñu lay considéré quoi fu ñu lay dëkkal yow nga dëkk buun bëri ay artistes bëri ay ñoo xam dañuy tëgg bëri ñoo xam dañuy way naka ngay dundee ak artistes yi nga xam ñoom ñoo nekk buun. waaw artistes yi fi nekk nag waaw di profité di leen nuyuwaat waaw ñoom jàmm ak salaam rek laa seex ak ñoom vraiment waaw jàmm ak salaam kese mais nag ku tëdd guddi xam nga ku la mën. waaw. wax na ne yaa mën de. non fii du ma ne maa mën mais ku tëdd guddi waxtaan ak sa njaganaay fu kenn nekkul yow kese ak yàlla xam nga ku la mën. waaye man damaa dégg avant may ñëw fi dama dem def ay laajte mais bi ma laajte damaa dégg ñu ni da nga sonn buun parce que dafa ci bëri artistes yoo xam ni da ngay am programme di ko waxaale yow ñu war a fay prix normal ñoom ñu jaar ci suuf daal di jël prix boo xamante ne si ni baaxul ngir tëgg programme boobu dañuy obligé jox leen programme boobu noonu est-ce que loolu am na. non loolu si. loolu ak fee bëri dafay bëri de. xuusal waxal. fii da ngay gis te koo xamante ne may jaay. nit day ñëw si usu tey exemple fay usu fanweeri junni. usi bañ ko nit jël ko si 60 000. mais la moo tax yow usu doo ko jël 60 000. non parce que loolu du ma arrangé. waaw parce que fii moom mooy groupe Saf Sabar. Saf Sabar. Saf Sabar la groupe bi tudd. fii ku fi ñëw di nga dégg. kon su ma la déggee daal li ngay def daal nekkul métier boo xamante ni da nga koy fortaatu wala da nga koy làmbaatu. non lu am doole moo lay yëkkati. lu am doole lu am fulla ak fayda moo may yëkkati. mais usu à part sabar yi nga nekk di tëgg ak yi ngay def nii am na beneen métier booy def. waaw am naa beneen métier boo xamante ne maa ngi koy def muy di foor sama sabar yi nga xamante ni géwél bu fi ñëw ku fi sa sabar neex man maa tax mu neex. kon su ma la déggee da ngay foor sabar. damay foor ay sabar. ok waaw. aussi yaa ngi def lu xale yi ñemewul ndax na dégg naa ne xale yi ñemeetuñu foor dañu ñemeetuñu wuti der. non dañ koo mënul. mënuñu ko. mënuñu ko moo tax ñuy indi fii moo leen di fooral. non mënuñu ko de. xale yi mënuñu foor. kenn mënu si foor. yow nga yor sa place di foor. di ko boole ak samay programme. loolu la yàlla dogal. kon tey sabar bi bu bënnoon fii nii ma toog bu nga ma ko fooraatal. léegi ma neexee ñaari sabar yi léegi ma fooral la ko fii ma toog. taf. fët. waaw mu dëggee suñu jël ma foor sabar yow. loolu am na ci solo nag ndax nag dégg naa ne xale yi ñemeetuñu foor ñemeetuñu foddi xale yi duñ sax wuti der dañuy tëdd nelaw heure programme jot ñu daal di dem sango ba seet dem ca programme ba buñ dee tëgg sax des fois dañuy déborder waaw aussi boo dee tëgg ak nit programme benn xale jékki-jékki rek romb la wala muy def lu déborder nan la lay def yow. non loolu neexul si xol waaw parce que am na loo xamante ne moom liggéey la quoi. te ñun suñu teraanga si lii la ko suñu borom jaarale. waaw lii liggéey la man métier laa ko def. waaw aw ma beneen métier bu dul sabar waaw te métier bu ma nar a teral bu dul sabar yàlla bu mu egsi. ndeysaan waaw sabar kese moo ma ñor dara ñorum. voilà. yow ak sa liggéey ak sa famille naka ngay dundee ak ñoom ak sa liggéey bi ngay liggéey. non xanaa lu ma am bokk ak ñoom. waaw parce que tamit ki la indi si daara dunya moom kooku mënoo ko fay. waaw ñoo xamante ne nii moom tey bu la ñëpp xamee. say waajur ñoo tax kooku ñoom loo liggéey si àdduna war nga ko mën a bokk ak ñoom. ok waaw. mais bi ngay doog a débuté di dugg ci sabar yi xam nga dañuy wax ni booy def aar nga nekk ndaw di ci doog a dugg ñii dañu naan waaw ñii di déet. say famille est-ce que d'accord nañu pour nga tëgg. non bien sûr. waaw parce que lii may jaay faru moo ko de. foo ko jëlee. dama ko doonu de. foo ko doon noo. sama yaay ak sama papa yëpp sama yaay sax daan na tëgg sabar. sa yaay bi ma jur. yàlla ko suñu borom xaaree àjjana. ndeysaan. daana tëgg sabar. amiin waay amiin. daana tëgg kon daal su ma déggee Ousmane Sène mii lambatuwut ndax nag ku dem ba sa yaay tëgg sabar boo tëggee sabar wàcc nga waaye nag aussi xam nga dañoo wax kaay wane sa talent. damay poser question yi tuuti rek. bàyyi la nga doxal ak xale ndax fi nga nekkoon daa neex. dëgg la Mbaye daa neex.
de sama saxu yaram yëpp a ngi dox mbaa yënga ni fi ma toog ni maa ngi duuti Ousmane Sène li garaaw nag waaye nag usu waaw dañuy changé émission bi tuuti am feneen fu ñu dugg fu xaw a différent ak fi ñu nekkoon sànq parce que nag defe naa ni lii moom du sax lu ñuy laajte ak lu ñuy wax ndax leer na nañ ku dégg sabar yi xam ne tubaarikaal fi nga ko teg dafa leer waaye bi ma ci samay question bi may war di laajte dama laajte ñu ni ma am na koo xam ne dafa jóge ci yow moo xam mu doon koo xam ni dafa mel ni sab xaaj bu dem la mu am ko jóge ci yow koo xam ni dégg naa ni ku la déggaloon la ku la nanguloon la koo xamante ne si nii foo ko mës a teg fa lay toog foo ko mës a jaarale fa lay jaar may sentir ci yow ko ni nekk na nit boo xam ne manqué na la trop bëgg naa nga dugg ci moom wax say yëg-yëg ci moom wax ni nga àndee ak moom ak demam nan la def. non boo bëggee dégg-dégg Mbaye benn élément laa mos a am bu dem mu tuuse ma lool ba àdduna gépp xam ko. mooy kan. mi Bella. yàlla na ko yàlla yërëm. amiin émission bi ba leen ñu doon commencé sax si moom la ñu waroon njëkkee. ndeysaan. waaw parce que tey amaana tey am na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ si man. mais nu ma nangu leen woon nit nangulewu ma ko. ndeysaan. nu mu doon sonnee si man nit daaw ko sonnee si man. ndeysaan. ñoom ñëpp nag ay jàmbaar lañ. waaw mais kooku kenn la woon si man. ndeysaan. kon dañu koy ñaanal suñu borom xaare ko ci àjjana firdawsiya ko xool ni muy waxee xam ne yëg-yëg lay waxee moo tax nit boo nekkee di ànd ak moom ànd bu rafet. dëgg la ndax tàkkali ko day am kenn xamul fan la. bu rafetee bu tàkkali ko amee gisee dina mën a rafet loolu conseil pour xale yi du dëgg waaye Ousmane Sène dama gis ni yéen tëkkat sabar yi da ngeen a sonn benn côté li leen sonal mooy xale yu jigéen ñi waaw ñoom mbocc yi déglu rek defe naa ni Ousmane Sène ba leen demee doo leen tëgg programme ba mu jeex te nekkoo di piisante. non ñu nekkuñu si yooyu nag. parce que war nañu waxtaan. non Mbaye ñun nekkuñu si yooyu. yooyu koy booyee kay def ñoom Papa Sène nag xam nga ñoom Dembor ñoom Fallou Absa yenn boy yi. waaye Mor moom mooy loolu. Mor moom amul gel moom moo nekk nii. amul gel loolu la man xaw ma ko de. ñoom ñëpp damay gis seen boy yi nag mais moom amul gel moom. xam nga des fois. comme tëkkat sabar yi am na ci ñoo xam ne bu ñu leen nee dañoo am programme bi def sàngam bu ñuy solo dañuy programme ne bu ñu dee war nañ fa am gel te est-ce que xale yu jigéen ñi ànd nañu ak métier bi. non ànduñu parce que am na ñoo xamante ne moom soo bis bee leen di indi. tey bëri na xale yu jigéen yoo xamante ne dañuy xëy samedi ak dimanche di laajte fa la aussi di tëgee. bari nañ fi. waaw moom bari nañ fi trop ñoo xamante ne nii kenn yëkkatiwul leen lu sama xale yi. waaw bëggoon naa nag ñooñ nag ñu may booy jàmm. waxal. booy liggéey quoi parce que il est temps liggéey jot na ñoom nañ may sama booy jàmm. léegi ban conseil ngay jox booy yi nga xamante ne waxuma nekkuñu sax ci yow ñi ngi ci ñeneen ban conseil nga leen jox ci maanaam lii cër bi mu am seen diggante ñoom sabar bi ak ñoom quoi ñoom personne bi que bu ñu tiimee sabar bi ci ban monde la ñu war a nekk quoi. waaw Mbaye laaj nga ma question bu ma neex nag. waaw parce que man boo bëggee xam sama jikko fekk ma fi may tëggee. waaw boo bëggee xam usu mooy kan rek fekk ma fi nga xamante ne fa la sama bërëb liggéeykaay nekk. mooy maanaam ma tiim sabar yi di tëgg. parce que lii dafa efficace. maanaam lii ni nga ko jàppee noonu la lay jàppee. ok boo si bëggee xaalis rek ngay am. dëgg la di nga ko bari la lool. boo si bëggee jigéen bu la si jigéen dugalee jigéen kese ngay am. yaa ngi may dégg bu baax. nice bu baax. bu la faa ko rek tax bu la si dugalee tamit succès nga si am. mooy maanaam ngay dégg benn booy bu naan Tafa romb na fii ñu naan Tafa mooy tëgg fee mooy tëgg fii te amu si dara. amu si dara dëgg la. waaw dëgg la. noonu la demee. kon xale yi dañoo war a góorgóorlu ci sabar. non dañ see war a góorgóorlu parce que lii métier la Mbaye lii métier la. ñun amuñu benn métier budul bii. booy nag ay jàmbaar lañ. waaw macha ñu si bëri ñi ngi am si lu ñuy téye. macha allah defe naa ne loolu leer na waaye aussi ban wor nga mës a dund ci métier bi mës nañ la wor mës nga dund ay wor yoo xamante ne si ne boo toogee xalaat ko soxal du neex. non wor maanaam wor dafa bëri façon. xam nga des fois exemple nga yor nit tàggat ko def si moom sa doole def si moom sa xam-xam def si moom sa kattan mu dem ba jamono neex rek mu jékki-jékki rek dem demin bu ñaaw ba pare def la noonu di la tendance xam nga ngay gis nga xam ni kii sonn naa ci moom démb te tey mi ngi may wan leneen genre xam nga yaa ma gën a xam. non chance boobu nag yàlla suñu borom joxaguma ko. ok waaw parce que am na ñu bëri ñu jaar ci man. waaw ñu ngi damal seen bopp si benn Tafa. kooku xale bu ma déggal la vraiment nag booy bu ma naw la moom it. wax na ko ci premier numéro bi. waaw moom booy bu ma naw la booy bu ma respecté la. waaw parce que
moom bi muy xale ba léegi si man la nekk. yàlla dogal mu màgg ba ber daara man maa ko ber. man maa dem ba xam ni kii tey borom kër la. yee te mën na lu muy def mu yetu la ay sabar ma jël li ma am ma dollil ko na ko demal. voilà. ok moom seul nag laa la wax. dund na ma loo xamante ne ni tey. teraanga boobu dox na sama diggante ak moom. dégg naa tuddee na la doom. tuddee na ma doom moom taaw ma la ko tuddee. ndeysaan. loolu ndawul de. non loolu lu rëy la si man. kon Ousmane Sène yow symbole nga. yow monument nga quoi parce que nekk ak nit di ko jàngal métier ba mu beru am soxna am doom tuddee la ko kooku desalatu la dara. déedéet vraiment. vraiment. macha allah yal na yàlla gën a dëgëral ànd boobu. amiin amiin yàlla gën a saxal ànd boobu. waaye ba léegi de dañuy xuus ci sunu waxtaan bu leen fàttali ne ñi ngi ci sunu émission kaay wane sa talent kaay wane sa talent la bu ñu ko waxee gars yi bu ko kenn ratee ñëpp am nañ ci place képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci art muy ngay simb muy ngay fecc muy ngay way ngay théâtre lépp loo mën di def boo ñu contacté ci numéro boobu nekk ci suuf dañuy def déplacement ñëw fekk si la sa kër ñu waxtaan ndax ñun lii lañu am quoi ay doomu banlieue lañ te talent yi ñi ngi ci banlieue bi talent yi ñi ngi ci banlieue bi gars yi ñi mën ñi ngi ci banlieue bi fokk ñu dugg ci biir banlieue bi génne gars yi wane leen ndax ku gis lii nii xam ni tubaarikàlla talent kese la waaye Ousmane Sène fi nga nekk di dafa metti ndax environnement bi nga nekk ci marché bi nga nekk nii est-ce que amuñu la soutenir. non fii métti na métti lu goo xamante ne may ñaay wax dëgg fa yàlla ku dul jàmbaar doo fi toog moom. waaw. fii moom ku dul jàmbaar doo fi toog man daw ma fenn su ma xëyee fii laay toog di daan sama doole yàlla dogal tey ku ma soxla programme fii nga may fekk waaw boo ñëwee ma jox la numéro Pape Sène nga diggante ak moom. comment Pape Sène. mi ngi nii. kii mooy sa ménager. waaw ok ndeysaan. Pape Sène moom ngay waxtaanal pour xam naka ngay def pour ab bokk ci programme yi. moom bu nee 100 francs la ñuy tegee 100 francs boobu mooy hésité. waaw su loolu wóor na. non si. mbaa du coppati xaalis bi da koy coppati de. non moom du def loolu. déedéet. ndeysaan waaye Oussou ma bëgg tamit xam ci art bi damay gis toujours man damay wax nga ma wër ko programme la mais pour ma gis Ousmane Sène sax mu dem di bëfi programme jàmbur yombul c'est très rarement laay gis Ousmane Sène. non di dem di bëfaate. mbay man nag du ma dem si yëfu jàmbur. waaw ni nga may gisee nii du may dem si yëfu jàmbur parce que tey fii da ngay gis koo xamante ne daa sentir Oussou ñëw tey waxaale ak Oussou déggawul ak moom mu gis keneen jox ko avance am léegi Oussou bu demee foofu lan la ñuy wax ki ñu soxla woon yegg si wul. dëgg la. dëgg la kon nit da ngay gëm sa bopp. waaw. ndeysaan. te ñu bàyyi artistes yi nañuy bàyyi nit bu amee xew ñuy dem si ay salon wala dem si ay téer di fréquenter ak ñoom pour bëgg see xew moom. am na ñuy def lool. si bien sûr. loolu doy na waar de. non bien sûr loolu dafay bari. rawatina ñun fii ñu dëkk. tey nit damay engagé programme. ñu fay ma 100000 ma bañ ko wala nga dégg diw ëmm na sax nga dem di fréquenter ak moom wala xam nga mbay yaa ngi dee de non maa lay wax lu doy waar doom juddoogul ñu dem di laaj avance bari na fi. loolu yéeme na. mbay yaa ngi dee. bilaa damaa xam li ngay wax. ak fee bëri góor gi mbubb yoo lay def la. kooku moom war nga régler nag. yoo lay def de. war nga régler nag. yoo lay def moo ko Assane Thiat. yoo lay def. Assane Thiat bëri na tiitar. Ousmane Sène bu ma ray bu ma wax loo. ñoom yoo lay def. waaw da nga dem toog ci salon yi. dañuy dem toog salon yi acteurs yi. waaw des fois ñu topp ay pousse di topp ay kii garniture bëgg ñu jël leen ci xew bi kenn du leen jël xew bi ko war a tëgg koy tëgg toog leen seen kër yi. voilà nit moom da ngay gëm sa bopp moom. surtout loolu. di da ngay gëm sa bopp. di toog ban sentir la woo la. dafa neex woowee nag. prix bi sax fa lay gën a neexee. ndeysaan voilà. waaye tamit damaa dégg ñun Ousmane Sène dafa baax dafa laabiir Ousmane Sène dafa am compréhension ci diggante moom ak ay dëkkandoom ba dafay waral des fois sax da ngay dem tëggi xew mi jeex borom xew mi xaw a cote nga bàyyi ko xaalis bi dem dégg naa loolu dégg naa da ngay def yooyu. non mbay am na loo xamante ne moom gis nga nit doomu aadama li ngay liggéey. yaakaar naa ni si nga mën a jëriñ ñi ñu bari. ndeysaan. man tëggal naa fi nit mu pare di teel ay takaayam. barki yonent bi moo ne ko jëlal maa la ko may. ndeysaan. barki yonent bi. ndeysaan. tëggal naa fi nit mu am nu mu demee parce que man bu programme tese damay dem sama yoon xale yi ñooy xaar xaalis bi. ndeysaan. waaw. ndeysaan. te dama naa leen taxaw leen ñu fay leen. ndeysaan. waaw mais amaana nag am na yeneen nit ñoo xamante ne ni tey seen loxo jotul seen digg ginnaaw te bëgg nañ Oussou di leen tëggal. ndeysaan. mooy waral sax des fois bu catee ma bàyyi leen ci biir. adama nit ay garabam
te ñi bokk teen ñoom la xasee ko te sa base mooy sa koñ loo fa def ci sa kaw lay dellu soit mooy bala teg la rek boo sànni dafay ñëwaat ci yow loolu moom conseil bu ma lay jox mooy gën cee sax bul tiit te bul ngaf te bul bëggee ndax sa waa koñ noo mel ñoom la te ñoo lay dooleel waaye nag sama yaram dafa commencé di seet ndax waxtaan dafa yàgg damaa bëggaat rek ñu dugg ci sa mais tey doo tàmbali ndax sànq ba la yaay tàmbali xale di dugg directement damay xool li nga jàngal xale yi ndax mi ngi ci ñoom wala ko ci ñoom léegi kii mu laa bëgg mu tàmbali kii Papa Sène waaw moom laa bëgg mu tàmbali yéen ñëpp ngeen fekk si ko dinaa xam ndax aay ngeen wala aayoo leen waaye ñaxaraa ay poson lañ di ngay rey nit de ndekete yoo li aussi di def la élément bi di def ah xale bi tari na de ah li xale bi def nii loo ci gis non ñii yow gisoo ko dara mbay yow ñii boo ñu fekkoon suñu programme da nga naan déedéet de parce que fii géwél bu ñu fi dugg sa kër doo nalaw de maa da ko leen tëkk mu teggi géwél bu ñu si dugg sa koñ moom doo noppee nga nelaw moom waaw loolu de xam naa ci dara loolu leer na ma naa ñëw waaye ba tey dama gis xale bi bi ma ko joxee ni ko duggal dafa dugg directement ngeen ànd mais ba tey xam nga ci biir ànd bi yow ak xale yi des fois mu am ay àq yu sew ndax daf ci am ay tambour major yoo xam ni dañuy engagé programme engagé ko xaalis bu bari xam nga ànd ak lu ma 10 xale programme bi jeex comprendre nga ñu jël tuuti jox xale yi wala sax des fois duñu leen jox des fois duñ jox xale yi dara dañuy dem ak xaalis bi tëdd ak moom xam nga xale yi di sonn di daw seen ginnaaw xam nga question boobu est-ce que dama ko posé xale yi tontu ma ko waaw xale yi ndax nag des fois xam nga des fois am na tambour major yoo xam duñ jox seen booy est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci groupe Ouzou bi. waaw Mbaye maa ngi lay nuyu di la fay kii moom amuñu fayam. ndeysaan barke Serigne Saliou moom mënu maa wax sax si mbooloo mais kii dafa def suñu loo xamante ni lu rëy la. ndeysaan peut-être day xañ boppam sax jox ñu. barki Seexul Xadim di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ju bari. kon daal yéen a ngi gis seen bopp bu baax. ci bu baax a baax a baax wallaahi. maa bokk nañ ci xale yoo xam dañuy laal ay plan. di ànd ak nit ki pare naan maa ngi préparé li maa ngi préparé le. non ñun defuñu loolu. do yaruñu si loolu déedéet. yaa ko wax. maa ko wax te la de. loolu am. baar am na de billaahi. ki di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm rek. amiin billaahi jàmm rek lay am. jaajëf aussi ñu dem directement ci projet yi lan ngay waaj ci lan nga nekk yan projet nga nekk lan ngay waajal def. waaw ñu ngi si ay action mais nag continuer sama xale yi ba pare après non kii wax na lépp. continuer si Demboor. da ngaa bëgg Demboor wax. amul benn Demboor daa war a jëf. pour ok. ba wax rek ndax yow dañ ñu wax ba pare. ndeysaan. Ma Ndiaye maa lay nuyu di ziar ñëpp di la wax nag tey da ngaa seet ku nga xamante ni ñun yàlla dafa xam ñun mooy sunu njiit ñun moom lañ teg si kaw amuñu keneen ku dul moom. ndeysaan man maa mujjee ñëw ci groupe bi yàlla xam na loolu billaahi mais man mi sax maa ëpp fit booy ndax damay engagé programme moom xam na loolu ñoo ne ko Ouzou léegi laa mu jël ay safar ne ma dama ànd ak ñii. barki Serigne Saliou Mbacke. ndeysaan mais loolu bu dul woon moom baaxam tey amaana loolu du am. dëgg la muy sunu papa nag ñun ñëpp man moom bu ma joxoon ñaari bee avion ne ma kan nga yóbbu ma jox Ousmane Sène benn. barki Serigne Saliou Mbacke yàlla na yàlla moo ñun yéene nañ ko quoi mooy sunu papa mooy sunu lépp. ndeysaan Ouzou di ko ñaanal jàmm. amiin di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. kuy wax nag Ousmane mun naag munut da nga koo fekkul fu muy tëggee Ouzou boo ko xoolee rek war ngaa xam ne kii aar mu ngi si moom. dëgg la te mu ngi koy jël di ko def si ñun ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. amiin di wax gars yi ñu waaj la 23 nag. dëkk bi dina yëngu de waaye tamit xam nga kii may bëgg a jëm nii daf maa jaaxal ndax moom su ma ñëwee sa programme dama koy fekk muy clavier tey lii mu tiim nii nu mu tudd sax lii. di cool la. mu tiim cool mi nii moom bëgguma mu wax comme que moom clavier man dama leen tiiñal Ouzou dama bëgg moom mu doxal ci cool mi nit ñi xam ni Ouzou jàngal na ko leneen lu dul clavier Ron doxala ci cool mi. Ron moo def lii clavier jàmbkat moo def lii jommi naa nag fi mu ne nii maa ngi bëgg a daw yow ñëwal ma xool doxalal yow mi yottu nga.
baax na waaw da ngeen rey nit de yow mën nga. Mor a ngi nii. ki mën na est-ce que. kii mooy Mor. ma jox ko. ñu dem. yàlla baax na man ko yàlla baax na. kii nag mooy sama baradura. ah maam Cheikh. maam Cheikh. waaw moom mooy mbalax affaire yi. waaw mbalax central bi ngay dégg. waaw moom la. maam Cheikh. maam Cheikh doxalaat. yàlla baax na man ko yàlla baax na Ousmane Sène. Tambay des na de xale yi ñëwuñu de. des na ñeneen. des na ñeneen. ñu mën li ñuy mën. lu ko raw. gars yi man li may wax nii duma lekk samay wax quoi yéen ñi nga xam da ngeen naa yor groupe yor ay xale jàngal leen xale yi tëgg ndax nag yéen ñëpp laay daal seen kaw yéen ñëpp laay ñëw seet te ku ma ci seet si nii laa koy defee ak yow da ngay tëgg say xale tëgg ndax am tëgg yombul lu ñuy jàng la lu ñuy gëstu la métier dañu koy jàng ngir ëllëg mu mën la jariñ bu fekkee jariñu la ci koom dina la jariñ ci xam-xam te ko am xam-xam ñàkkoo dara gars yi jàngal leen seen xale yi tëgg te bàyyi xale yi ngeen di fowe Ousmane Sène da wane nga ay preuve li leer nañ. ah lu ne fekk moom kenn ko jeex. kenn ko jeex déedéet. waaw parce que liggéey rek a wóor nag. dëgg la nit ki boo koy jàngal. da nga koy jàngal li nga xamante ne xam-xam la. pas xaalis. dëgg la waaw parce que xaalis bi day jeex. xam-xam bi du jeex. dëgg la. te xam-xam tant que mi ngi nekk sa bopp xaalis du la jaaxal waaw. mais aussi yow am nga jabar. bien sûr. kan mooy sa jabar. Ndeye Koura awa yaay. sa diggante yow ak sa jabar ak say programme yi ngay dem di guddee des fois nga dem fanaan àll. non moom comprendre nañu. waaw moom comprendre na bu baax ndax man ak moom yàgg na. trop boobu maa ngi jàng lii comme li kii yor. li mooy lan tungu ne. boobu maa ngi koy doon jàng. boobu ngeen commencé woon ba léegi. waaw ndeysaan ñuy nekk ba yàlla dogal li muy dogal tey. waaw ma koy gërëm nag di ko sant bu baax a baax a baax. ndeysaan waaw ku ma suturaale ku ma muñal la. vraiment ndeysaan Ousmane Sène waaye nag Ousou xam nga man damaa xaw a sopp quoi. si damaa xaw a sopp. bay ñëw rek. ok damay ñëw seen kër des fois dafa fekk sa beneen mag bu tudd El Hadj. moom tamit dafa yor groupe comme yow nga yor groupe. des fois El Hadj dem di dóori des fois yow ngay dem di dóori est-ce que nit ñi duñ dox seen diggante ak El Hadj di leen jaxase di dugg seen diggante pour ngeen. non loolu chaque jour moo am. waaw loolu chaque jour moo am mais man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. ok ñoo bokk ndey ak baay. waaw sama yaay man ak moom kese la am si góor. ok ñun kese nekk si biir kër gi mais ñun am nañ compréhension boo xamante ne tey boo ñëwee si moom sant ko man pare naa si programme boobu. moom boo ñëwee si man sant ma moom pare na si. parce que ñun noonu la ñuy doxee la waaw. loolu dafa jar a leeral quoi. parce que non si loolu lu jar a leeral la mbay. waaw defe naa ne kon yéen ñi nga xam da ngeen nekk ci ginnaaw di wax te comprendre loo leen foog ngeen comprendre que ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay lii kii mooy kële li kii bëgg moom la kële bëgg te bu kenn demee mel na ni ñëpp a dem ñoo bokk benn kër gars yi nañ bàyyi waxu suuf yi loolu baaxul. baaxul de ñu bokk kenn du leen tàkkale. déedéet te mbaa xam nga ne loolu ñu koy def ay tëggkat lañ comme yéen. non bien sûr. xam naa ki dara sama mbokk tëggkat yi rek ay def yooyu. Ousmane Sène la moo tax tëggkat yi sonal la tamit loolu bëgg naa mu leer quoi tëggkat yi sonal nañ la de. non xam nga la ma wax ñu may sonal. waaw nee naa la ñun kuñ ci dugg sa kër doo nelaw. parce que alxuraan kuñ ci dugg sa piol fekk la fi nga dëkk sa base doo nelaw. ndeysaan doo nelaw de. waaj leen de Ousmane Sène mës nga am single. non loolu projet yi ñu ngi si nag. waaw ñu ngi si bu baax a baax a baax. parce que ñu ngi si wàccaay. fan yii yëpp ñu ngi bëgg fi ñu répété mais bàyyi la yëpp ñun fii dañoo xaw a sonn Mbaye Ndiaye. laay ndeysaan. parce que fii amul dara. fii amul boîte amul fu ñuy tëgee soirée xam nga amul salle de répétition amul dara. ndeysaan da ngay obligé di xam nga di dem si ay dëkk jàmbur di ko fa def. dëgg la ñun fii nii war nañu ko fi mën a defal. dëgg la waxal loolu. loolu ñun fii. maire yi tey war nañ si mën a xar seen tànk tubay bu baax a baax a baax a baax. ñu am fu ñuy répété di am fu ñuy dóoree suñuy soirée. parce que loolu fa la ñëpp jaar. te ñun ñu ngi si tànk yooyu noonu. macha allah waaw ñu ngi si tànk yooyu. macha allah ok
kon gars yi foog ngeen teg leen loxo ndax nag ndaw bu nekkee ci dëkk tuxul fenul sàccul genzul deful naka sudul noonu di liggéey bëgg liggéey bi yow mi nga xam ne yaa ko war a teg loxo yaa ko war a teg loxo moo utal leen espace boo xale yi di répété parce que li ñuy liggéey nii bu ñu ko répété ci lay gën a baax ku répété wul pour nga tare dafay metti utal leen gars yi mairie bi mairie bi waay mairie bi kay mairie bi na tabax waay na tabax may daa war a tabax de fa war a tabax ay dëkk jàmbur la ñuy dem di fa répété ñun dañuy jóge fii di dem ba Lac Rose di fa répété waaw Lac Rose pour def répétition ñëwaat fii waaw xanaa boo déggali sa yaram dina daw nag te passe bi day métti lool si des fois mu cete des fois du fi nekk te booy dañuy obligé wu di mobiliser xam nga di génne seen wecc di ko si def ndeysaan te loolu war na mën a ñàkk daal macha allah mais nag waaw ñëwal booy tëgg rek leen ñor dëgg la tëgg kase moo leen ñor ñoom ñii ñëpp kenn àndawu si ak man xaalis wala dara vraiment waaw ñoom li ñuy def bëgg nañ ko loolu nag ma leen siy sant di leen gërëm bu baax booy ëpp nañ 20 personnes waaw dëgg la ku si mel ne Ahmed Beles nekku fi kooku mooy sama kii sama artiste quoi xam nga moom dafa osé waaw moom daa xaw a moom dafa xaw a osé quoi daa osé nag day imposé de looloo tax ma bëgg ko sama doom la day imposé ndeysaan mooy Ousmou Ndaw bàyyi ba gis ko muy diriger programme moom it tuddee na ma doom moom waaw vraiment am na doom am na jabar ndeysaan yàlla na yàlla kàttanam amiin yàlla na yàlla dëgëral ko ndeysaan loolu moo gën teel a am jabar day may jom dëgg la waaye nag demaat am benn xale bu jigéen bu ma tasantee doon waxtaan ak moom ci yow mu wax ma ci yow ay qualité yu baax a baax ma demaat ci keneen laaj ko mu ne ma kee nga doon waxtaanal ne day taxaw usu da koy soutenir du mën a tuddoo turam dégg naa da lay taxaw da lay soutenir des fois boo nekkee ci yenn situation day ñëw taxaw bañ xam ne kii taxaw na sa jigéen la bu baax a baax dama bëgg yow nga ñëw ci moom directement ba xam ne ma gars yi wax dëgg la wala du dëgg xanaa Mama Ndiaye la cum laay lay la laaw dëgg rek kay dëgg waaw kooku nag su ma dee wax si moom sax mun naa jooy fii te du ma ko tey waaw parce que moom jaar nañ fu doy waar nag waaw buun gépp li may wax xam nañ si dara waaw Mama Ndiaye tey bu déggee muus bu am doom sax danaan xaar ñu woowu usu ndeysaan waaw loolu nag dañ ko dund man ak moom ñu bëri damay jàpp ne fii sama diggante ak moom leneen moo si nekk fekk demeewul noonu ndeysaan parce que kooku yàlla moo ñu boole ndeysaan waaw man dama naan sax géer ñu bari nañ torop mais man benn géer laa muy Mama Ndiaye macha allah waaw parce que moom am na daal fu ma jëlee am fu ma yóbbu ndeysaan waaw sama carrière nag lu bari nag yal na yàlla jàmmal ko amiin waay yal na yàlla jàmmal sama jigéenu bopp jooju maa ngi koy nuyu bu baax daa baax waxtaan nañ ma nag moom ci yow lu bare waaye tamit dama gis keneen koo xam dafay jógee fu sori di ñëw ci yow ba nit ñi dañ koy def rumeur naan da ngaa jéggaani dem wuti ji waykat feneen muy Aline Samb Aline Samb damay dégg ni day jógee fu sori déglu ma rek Ousmane Sène dégg naa da ngaa jéggaani dem beneen dëkk wuti fa ab waykat mu ñëw di la wayal dégg naa kooku sax moo téye sa programme bu dul moom boo amul doo tëgg dégg naa lool. non man benn waykat laa am nag. mais kan Fallou Ndiol. Aliou Samb nag. non Aliou Samb moom. wax Modou Gueye. naka laay gën a leer. Aliou Samb li may def rek lay def. lan lay def waaw comme lii rek. dégg naa Aliou Samb moo lay wayal moom moo dégg lool. day ñëw samay programme parce que batterie bi benn la moom it wax dëgg fa yàlla Mbaye Ndiaye ku dul gërëm doomu aadama doo gërëm yàlla suñu borom. dëgg la moom. du ma ko gërëm dama koy ñaanal yàlla parce que Aliou Samb yaraax lay jógee di ñëw fii yaraax lay jógee romb batterie yu bëri imagine tey yaraax ak buun ñaata géwél ñu lay romb dëgg la Aliou Samb day ñëw fii li ma koy def loolu lay def waaw di ko santaat bu baax moom it moom bu amee programme man maa am programme man su ma amee programme moom moo am programme parce que moom dafa romb ñu bëri xam nga xeebalu ma ko dara moom xeebalu ma dara jël ay sabaram indil ma dama man fii laa dëkk ndeysaan ma boole koog sama yëf dëgg la kon xam nga ni loolu fu dara xajul la dara xaju fa waaw fu dara xajul nag dara xaju fa moom sama rakk la sama xarit la vraiment macha allah kon nag gars yi leer naa xam nga la moo tax ma posé ko question boobu mooy daf ci am ñoo xam dama leen dégg ñuy wax ci ay waxi suuf te nit ñi yàlla boole foog ñu bàyyi leen ñu ànd yàlla bu ne ñii ñooy ànd ñoom ñooy ànd ki dëkk Tamba ki dëkk Dakar bu ñu waree ànd dañuy ànd amul ku ciy bëgg wala ku ciy bañ yàlla moo def ne Aliou Samb ak Ousmane Sène dañuy ànd Aliou Samb di ñëw di ànd ak Ousmane Sène te ànd bi dafay naa arrangé moo tax ñuy ànd kon gars yi dégg ngeen Ousmane Sène wax Fallou moom mooy waykatam mais Aliou Samb xaritam la boo xam da koy dooleel jël ay peesam indi ko ci moom ñuy boole di ànd leer na seen bopp ku ma ki diggati nga wax leen naa la ñu mus non kooku kenn mënul dox sama diggante ak moom parce que moom xam na man xam naa suñu borom xam na waaw amaana am na loo xamante ne bu leerul si bëti nit ñi leer na sama diggante ak moom macha allah waaw mu doon dëgg nag li ñuy dund man ak moom dëgg la ku baax la waaw ku tabe tamit ku yaatu waaw ku xolam
koo xamante ne xolam dara newu si. waaye daa dof xel mi neexul. cat boobu laa am nag. keroog moo sañse lu rafet. Alioune Samb moo sol lu rafet ma seen Alioune Samb jooy mu ñëw def ay jaraxu téeméer. cat boobu. kii sa wér na. cat boobu laa am moom ndeysaan xam nga rek moom jàppewul dara bi dara. ndeysaan dafa oyof. dafa baax. Alioune Samb des fois day ñëw sama programme lëmbal sax da koy def. gis naa ko day lëmbal lépp lay def waaye gars yi mi ngi neex defe naa ne mi ngi neex waaye nag li sabab émission bi mooy kaay wane sa talent bala ñuy jeexal keroog bi ma demee seeti gi Tafa premier numéro bi defe naa foofu yëngu na ndax ay boy Tafa wane nañ seen bopp ci seen loxo wane ko ci seen géew waaye dañ ko wane ci seen tànk ndax fi nga taxaw di tëgg fa lañ doon siifee di def bëreet sama xol di sedd te terew tëgg mi yàquwul tëgg mi beewul tëgg mi noyé wul Ousmane Sène bëgg naa xam nag say boy ndax mën nañu soo wala mënuñu soo fi ngeen taxaw rek ngeen di soo def ay affaire ci bëgguma tamit tëgg mi am ay salfaañoo ndax bu ko Tafa defee usa ko jàngal kon fii la war a gën a mën a neexee du dëgg nday leer ñëppay soo mbay nag soo bi moom dëgg la mais man xale jàngalu ma leen soo dañuy soo nag dinañ soo ci émission bi la boo kaa wane sa talent la lépp lu gën mën da ngeen koy wane Kagang sabar gu am fee ko koy tëgg sabar bu am fee ko koy tëgg waxal sabar bu am fee ko koy tëgg Mor Kagang sabar bu am fee ko koy tëgg Ousmane Sène sabar bu am fee yaa koy tëgg sabar bu am fii ku koy tëgg Ousmane Sène sabar bu am fee yaa koy tëgg Mor Kagang waaw Ousmane Sène loolu neex na waaye nag Ousmane Sène dégg ko ma sama rab de. Mbay man nag su ma bëggee dee si programme. mën naa gis kii rek. ndeysaan waree nga ko tey waree nga ko moom dafa neex. non moom mooy groupe bi moo koy animé. vraiment moom wax dëgg fa yàlla. Demba man su ma ko gisee programme rek. sa xol day sedd ndeysaan loolu neex na loolu dafa neex jàmm rek fu jàmm lépp. nañu dugal jàmm suñu diggante ak suñu njiit yi bu ñu mayantee jàmm yóbbu suñu njiit yóbbuwul suñu fit ñun xale bi yóbbuñu fitam ànd bi dafay daal di neex mooy waral des fois boo ko gisee sa xol di sedd lu mu def nga daal di reetaan te lii mooy ànd quoi waaye aussi man damaa déggagul sama rab ci tëgg gi. xanaa mooy baaram déggaguma ko damaa bëgg a dégg sama rab. Mor tey nga waa jox ndeer gi. day changé sabar Ousmane Sène yaa mën nag. Modou Gueye sama cameraman bi nga xam ne tubaarikaal loo film bu baax jëlama lépp bul bàyyi dara.
macha allah. defe naa ne tey xol yëpp sedd na ndax nag Ousmane Sène lii mu fi wane ci talent lii mu fi wane ci mën lii mu fi wane ci lu mu jàng leer na ci bopp ñëpp Ousmane Sène ñi ngi ci njeexantalu émission bi defe naa ne lu ñu ci dolliwaat dañuy lekk riba. dëgg la lu ñu ci dolliwaat lekk riba ndax nag neex na trop barke Serigne Saliou di la ñaanal jàmm ak tawféex di ñaanal suñu borom gën a dëgëral sa kattan. amiin gën la boole ak say xale ba lépp bépp mbéy boo am ci ñoom suñu borom yeggali ko dama lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi sonn naa Ousmane. waa Mbaye. dina ma meew 100 francs. waa ñu ngi gërëm sa waa équipe bi. amul benn problème. di gërëm waa Boune. di gërëm ñi nga àndal. dérangement bi ak déplacement waa Banlieue production. waaw yombul quoi waa Banlieue production. ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. gis nañ seen taxawaay. yaa ak seen caméraman yi nga àndal yëpp. di gërëm Modou Gueye ah. di gërëm équipe bi. di gërëm sama xale yi tamit. ndeysaan waaw am na ñoo xamante ne manqué nañ tamit. dëgg la Mbacke ñëwul. Ahmed Beres ñëwul. Fallou Absa ñëwul. Fallou sama waykat bi ñëwul. Aline Samou tamit ñëwul waaw. dinañ ñëw ndax dinaa la yow foog ma amaat ak yow beneen numéro. ci biir numéro yi pour ñoom ñëpp ñëw ndax waykat yi ñu ngi fi gis naa tamit benn xale bu jigéen ba lay feccal ñoom ñëpp bëgg naa su ma fi ñëwaat ma fekk leen fi affaire bi gën a yëngu ñu xam ne groupe bi waaw groupe la bu am doole foog maanaam groupe bi. foog groupe bi boo bëggee xam moo am doole. tey fekk ñu are Fallou bi. lu fa xew. fa laay tëggee. lu fa xew. xew. koy tëggal xew. jàkkaarloo laay tëgg. koy tëggal xew. Maram Mbodj. Maram Mbodj. Maram Mbodj mel ni mi. Maram Mbodj ko ko takk. Cheikh Ndom. ah waaw. gerte gi ndax Mo Saliou ñëw na léegi ak Ndiaga. waaw nañ ñëw taxaw sama ginnaaw gars yi gis leen. Mo Saliou kaa leen nii. Mo Saliou ñëw leen ci tàggatoo bi. fi ngeen ñëwee da ngeen fekk mu jeex mais da ngeen ñëw ci tàggatoo bi ndax groupe baa ngi nii wax naa leen ko. groupe baa ngi nii aussi continue. waaw di leen gërëmaat bu baax nag. kaa leen nii xale yi bébé kaa leen nii. dugg si leen. sama njaboot gi yow ci nga bokk. ñëw leen taxaw nii ñu gis leen. waay di leen gërëmaat bu baax photo bi ah ñëwal. waa kii nag mooy Mo Saliou. waaw moom mooy capitaine groupe bi daanaka. moom mooy génne base si sabar yi. base bi tax ñu naan base si sabar yi moom moo koy génne. jéembe. ah yow da ngay tëgg tamit jéembe. lépp la ñuy teg. suñu programme day riir de mbay. kii mooy kan. waaw sama rakk ji ah. Sidi. ndeysaan moom it wax dëgg fa yàlla bi mu fi ñëwee yàggul. mu doon xale bu baax nag waaw. ndeysaan mu mën a tëgg lool nag. waaw doomu ndey Lamine. ndeysaan kii mooy kan. Ndiaga mooy. kii macha allah de mooy sama caatu groupe de. mën na tëgg. trop. moo rëggee balaa ko tëgg émission dama may Ndiaga tëgg tuuti may na ma Ndiaga tëgg tuuti nee na mooy caatu groupe bi waaye daa mën tëgg ñëwal foog nga tëgg mënul ñàkk kaay. Ndiaga kaay sama doom wala nga jël cool bi kaay jël cool bi. aussi Ndiaga maa mën na. non yow sama. joxal Ndiaga cool bi. li si gën a ndaw gën a neex. waaw. aja. Ndiaga sukkar photo lañ lay gis. Ndiaga kaay nii ndax caméra bi jël la tourné ndax caméra bi jël la waaw. kaay toog. dégg nga aussi jug na jox Ndiaga modeste ndeysaan modeste baax ah. fi nee naa lu gën a ndaw bi gën a neex. defe naa ne waxtaan bi mën nañ ko confirmer mën nañ ko tëj xam nga la moo tax ñu tëj waxtaan bi mooy ki fi gën a nekk xale moom moo def lii te aussi wax na ko sànq avant ñoom ñuy ñëw macha allah yàlla wéral loxo bi. yàlla gën a dëgëral la gën la kàttan Ousmane Sène lan ngay tàggatoo waaye suñu présentation kii moom pour photo bi Mariam Diallo ko nani Mbaye. waaw comprendre na ma nag man sama groupe am na lépp. mooy yoon. am na Ndiago am na Pël Fuuta am na Saraxule am na Mandunke am na lépp. ndeysaan li dafa waroon nekk ci commencement waxtaan bi ndax amoon na ay question mais dama fiy ñëwaat beneen yoon. ñu bàyyi aussi mu daal di tàggatoo ah. si waaw Mbaye di la gërëmaat bu baax yow it ñun amuñu sa fay parce que suñu carrière yow joué nga si lu bari waaw parce que amaana yow yàlla dafa boole ak ñun ngay yow ñuy yow ngay ñun. dëgg la maanaam tey mu ne diw baax na danaan ba xam ay mbokkam ñoo ko wax. yow ñun ñoo say mbokk
dëgg la parce que yow dund na ak yow teranga vraiment nag. waaw donte chaque jour duñ gisee sax mais heure buñ gisee day mel ni ñooy bokk lal bu ñuy fanaan. te loolu noonu ànd bu sincère la. yàlla boole la ak sama rakk ji Tafa ñi ñaanal yàlla suñu borom yàlla gën a dëgëral seen ànd. amiin amiin waaw parce que moom xale la waaye xale bu baax la nag vraiment. xale bu ma jàppale moom it. waaw koo xamante ne moom tey lu mu jàpp su ma nee ko bàyyil mu bàyyi. te ñoo war a ànd léegi sama programme. kon xam ne loolu noonu du lu ndaw. dëgg la yee di gërëm xale yi nga xamante ne fu ma leen jug leen ñu jug amaana chaque jour sax des fois ma lekk avance jàmbur toog sama kër. ñoom ñu dem gérer ko. waaw def nañ ko lu dul benn yoon di ñaar te dañ koy teg si yoon. man su ma neexee damay dem programme taxaw si ginnaaw te booy dañ koy ruuxu ba mu nooy. te man du ma sax dugg. yee moo tax nit ki loo koy jàngal na doon lu leer. voilà di leen gërëm di gërëm sama jabar. waaw di ko gërëm. moom gis naa ni mu téye samay doom. di ko gërëmaat bu baax a baax man aw ma fayam. waaw parce que moom nag moom ba dara dul dara la. ba dara dul dara boobu mënuñu dara. boobu mënuñu suñu bopp dara boobu sabar sax amuñu ko. mu dem tey ba lépp ñëw di gërëm Fatou jabaru El Hadj. ndeysaan ku baax. waaw di ko gërëm. di gërëm tamit sama goro Mami Diaw. yaay usu. waaw di gërëm tamit Ndey yaay usu. non macha allah Mbaye te day gën a bëri nag. dégg xam naa booy moom bàyyeeguñu moom. balaa ngeen ko tuddee wax tuddee leen ma booy moom bàyyeeguñu moom. tuddee leen ma Ousmane Sène defe naa ne kontaan nañu di la jaajëfal bu baax a baax ci accueil bi nga ñu accueil ndax nag ku ñëw ci sa kër nga daal di koy dalal tabaarikàlla kooku teral nga ko te teraanga ji lii la mooy dalal nga ñu di santaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen doon safoo di seetaan Bally Production di wax ni ñi nga am contentement bu baax a baax ci safoo gi ngeen ñu safoo gars yi bu leen ko tardé kaay wane sa talent tous les mardis 21h fii la amee ci Bally Production ñu ànd ko ak sama caméraman bu ñaawul bii di Modou Gueye di sant ñëpp di gërëm ñëpp di am contentement bu baax a baax ci ñëpp di wax ni xaar leen ñu 3e numéro bi ñu ngi ñëwaat ak beneen xale boo xamante ne tubaarikàlla dafa am talent dafa mën daa dégg daa xam li muy def fii lay xewee ci Bally Production kii def ni dañ ñu may ko mu daal di def tàggatoo ñu jox ko moom mu daal di tëgg rek loo bëgg a tàggatoo. macha allah leneen li si des nag dañ koy dog fii. waaw su ne sax du doy dañ koy dog ba beneen yoon. waaye dañ fi ñëwaat aussi dégg nga. xaar ba dama fi ñëwaat incha allahu rabbi di gërëm sama yaay ji nga xamante ne moom moo dooleel moom a kàttanal sama yaay ji nga xam ne mooy sama yaay xool sama xarit sama tëppee de kër sama chéri je t'aime maman. Bally Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. Bally Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent.